assalamualaikum baba ale ñu ngi lay ziar di ziar sa équipe yépp di len sakku ñaan maa ngi tudd Baynias membre fondateur Fouta Tampi en même temps centre de relation extérieure de mouvement Fouta Tampi équipe lu bari ci biir mouvement bi dañu ñëwoon fi tey pour dénoncer Fatoumata Ndiaye mais pour démentir Fatoumata Ndiaye ak les réseaux sociaux yi bind li ñu wax ne mouvement Fouta Tampi dafa rejoindre Macky Sall loolu jamais sur jamais sur jamais sur jamais wallahi loolu amul mouvement Fouta Tampi mu ngi dess ci dignité am ba léegi Fatoumata Ndiaye nak déglu nañ audio am mu wax ak wa RFM comme si kene Macky Sall daf ñoo satisfaire en 70% wa Fouta loolu amul Fatoumata Ndiaye li mu wax noonu du dëgg tali daana maay lay wax tali boobu noonu même pas 20 km li muy wax li ñu commencé xoos matam ba ci lañ man matam ba ngiji lon daani may bobu yeb defatuñ ko hôpital wursog ben birig lañ fa teggugum phosphate bi muy tuddu nan waaw Macky Sall indina arrêt phosphate bobu non arrêt bobu non li taxone ñu def ko satisfaire wuñu gaay parce que phosphate bobu non muy wax ñi fa amone seen tool ak seen kër yi ñu jëlé leen fa exploiter ressource minière bi fa nekkon ñoñu non 1 million 75000 lañ leen jox ti imagine ko am kërëm nga nangu ko ndax ressource minière bi fa nek ba paré nga koy jox 1 million 1 million lu mu mëna jëriñ ñoñ Fatoumata Ndiaye limu wax Fouta Tampi yoni wuñ ko ñun nak dañ ko jitu lon waye momul mouvement Fouta Tampi créé wul mouvement Fouta Tampi ñun ak mom ñoko créé ndé won ñu ne ko comme ko jigen nga ñu jital ko mais warna Fouta war nañu ñun suñu bop parce que limu wax ñun wax lo wuñ ko yoni wuñ ko wax lo wuñ ko temps yépp ñu ngi am ay ressources yu lèr kané mu ngi fréquenter wa APR ba kané ministre de l'intérieur ba ministre de l'intérieur yegg nañ liñ ko jox lool nak dañ dem ci émission télé yi wax ko nit ñi ñu xam ko Aliou Demb Rousseau deg ngeen fi ye ñep mu dem ci face to face bu Aissa Diofal mu ne Fatoumata Ndiaye ñëwaan na APR Fouta Tampi ñëwaan na APR ñu ne ko nak genn mu démentir mu ne non non jarul ko essayé ni fu mu nekk ni dafa quitter bureau mouvement Fouta Tampi ti imagine kuñu accuser accuser bu melni ñu wala kay ñu def conférence de presse néna du défendo ak ñun conférence de presse mom kessé bopam lay dem dafa quitter bureau ba comme xam ngeen nekkul ci dekk bu nekké nak dafa war Fouta wala war mouvement Fouta Tampi lolu mom la engagé pour xamal état bi ñu wax leen lu leer Fouta Tampi mu ngi dess ci philosophie am ba légui ñu ngi dess ci combat bi ba légui combat bi day continuer Macky Sall fitina buñ ko tekkon dinañ continuer diko ko tek ba aduna du tukki ñun duñu mësse rejoindre Macky Sall parce que mom moy président bi gina faté Fouta mom moy président bi gina naxassal projet yi warona am Fouta mom moy président bi gina tardel Fouta way tardel Sénégal ci côté démocratie daf ñoo dello ginaaw fi la indi ay nerf yi door ay doomu Fouta koku ba aduna dé duñ ko mësse rejoindre Fatoumata Ndiaye nak bu démé sa engage ka elle yu balé wul kenn ñun anduñ ak Fatoumata Ndiaye gungé wuñ ko yonni wuñ ko mouvement Fouta Tampi kenn benn nit mo gina tout rejoindre wul Macky Sall ñu ngi dess ci suñu philosophie Fatoumata Ndiaye nak bu nekké dafa bëgg dem dafa am liñ ko dig ak liñ ko jox loolu non nopi loko bo len selo temps yépp gënatul benn émission defatul benn live parce que dafa am pression biñ ko tek ñun xam nañ lool inshallah rabbi dinañ dem ci plateau yi démentir limu wax mais démentir li RFM wax ka kané Fouta Tampi dafa rejoindre Macky Sall loolu jamais sur jamais sur jamais du mussa am ci aduna duñ ko mussa rejoindre parce que rejoindre Macky Sall moy kene war nga Sénégal rejoindre Macky Sall moy yak nga deur wa Fouta rejoindre Macky Sall moy fulli fu Sénégalais yi doon sentu Fouta Tampi no war nañ Sénégalais yi parce que Macky Sall ligéyul dara Sénégal li tax ñukoy rejoindre way ligéyul dara Fouta ba lu tax ñukoy rejoindre li lañu bëggone partager ak patriote yi li lañu bëggone partager ak Sénégalais yi mais surtout suñu doomu Fouta mbokk Fouta ñom tin dañ ñoo bëggone di ñu soutenir di soutenir Fouta Tampi buñu yakarne Fouta Tampi dalena wor Fouta Tampi mu ngi dess ba leg Fatoumata Ndiaye kep mo commencé wor ay waxam Fatoumata Ndiaye kep mo commencé jaay dignité am mais Fouta Tampi ñun ñu ngi dinañ def conférence presse d'ici demain inshallah rabbi démentir li Fatoumata Ndiaye wax mais démentir li presse bi wax ka kané ñun dañoo rejoindre Macky Sall ba aduna du tukki duñ ko mësse rejoindre parce que ñun dañoo jang parce que yalla dafa newon ya ayyuhalladhina amanu adi'u llaha wa adi'u rasul wa ulul amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasulihi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dafa ne na ngeen top yalla ngeen top yenenbi sallallahu alayhi wasallam ngeen top sen gouvernement bi waye fa in tanaza'tum fi shay'in bu nekké gouvernement bi war nañ sen askan wala war nañ
diine war nañ yenente bi sallallahu alayhi wasallam yeen ngeen delu ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam Macky Sall dafa war yenente bi sallallahu alayhi wasallam mais dafa war diinam dafa dolel gor jigen dafa doral franc-maçon mais day xex ño xamanteni dañuy xex ak gelef senegal da len di jema toroxal di len jema tortiler ñun ba aduna du tukki duñu musse rejoindre Macky Sall parce que ñun liñu xex du foot rek mais senegal lañu bëgg xexal sen démocratie mais foot na am ak gelef lolou lañuy xex sagam Macky Sall dafa wor senegal duñ ko musse rejoindre touté ko fi déssé na fi djuggé kenen ku ñew tamit dina jamar ak yow ba nga défar foot way ba nga défar senegal inshallah rabbi li lañu bëggono démentir pour askan bi xamé ko ni assalamu alaykum ma ngi nuyu gaay